daa mel ne kon ajjuma ji ginnaaw suba mën naa doon ajjuma ji mujj ci weer wii di weeru rajab. daanañ ci leeral njariñ lii nga xam ne nii rek la ñëwee ci téere boobu di Kanzun Najaax wa Surur ak yeneen ci téere yi gaa yu baax yi. ñu ne koo xam ne ajjuma ji mujj ci weer wi daa bàyyi rek ba imam ba toog ci kaw minbar ba te xutba gut waxtu bi ñu noddu rek mu daal di wax ahmadu rasulullah muhammadu rasulullah wax ko fanweer yoon ak juróom 35. loolu day nee na ku ko def at moom yi nga ko defee da nga ci bari wërsëg lool, da nga ci dolli ko wërsëg lool te doo ko ñàkkaat ci at ma. noonu lañ ko waxee. ku ko bëgg a def nag mën na koo def ci ajjuma ji buñ demee ba ajjuma ji ci sës bu weer wa feeñut ci alxamis ja mu defaat ko nga xam ne jooja mooy mujj doon ajjuma ja mujj waaw.